Zane Camara. waa Aïda Mbène maaleykum salaam maa ngi lay nuyu. alors dañu bëggoon a jot sa réaction par rapport ak benn information buy circuler ndax dañoo jot ni soxna Aïda Diallo dafa daal di lay defal benn citation directe ginnaaw ba nga yëkkatee ay propos yoo xamante ni dëgguwul nga teg ko ci deram mun nga ñu expliquer ndax loolu lu am la. waaw effectivement démb am na ku doon insister di ma woo téléphone. après yónnee ma message. ñaari yoon. après bon bi ma gisee message yi. donc bi ma demee ba féex ma woo ko. donc message bi donc benn huissier la de justice. wala boog koo xam ne mu ngi ci cabinet benn huissier de justice. alors ma ne ko nag bon. mu ne ma effectivement wax ma comme un peu li nga wax nii ne daal dafa yor benn citation directe pour man boo xam ne Aïda Diallo moo ko jox voilà léegi nag ma ne ko waaw amul benn problème man mën naa ko jël mais xam naa ñu xool fi léegi suba alors donc tey nag laa dajeeg moom voilà ma wax ko foo xam ne dinañ fi mën a daje ma récupéré ko après ma defal ko décharge voilà. léegi mën nañu xam réellement lan moo sabab ay soxna Aïda Diallo daal di lay servir boobu lépp citation. waaw bon bi ma gisee citation bi xam nga citation bi moom ñaata feuille la sax ñetti feuille ñeenti feuille ak ay recto verso donc liñ ci bind bari na. voilà moom daal ne émission bi ma def quoi. waaw émission bi ma def Sunugal. defe naa 24 ans. voilà donc ak propos yu ma ci wax quoi. waaw nee na daal noonu la may toppee. da nga ko diffamé en quelque sorte. waaw moom loolu la wax diffamation. et puis xam naa it pour laver son honneur quoi. parce que. voilà ndax yow da nga jàpp ni da nga wax yoo xamante ni waroo ko woon wax ci jamono jooju nga doon def intervention. non man moom yooyu mu wax man jàpp ma loolu. waaw moom nag chargé na bind na wala wax na xëy na ñu bindal ko ci citation bi mais man jàpp ma ne man dama diffamé waaw jàpp ma ne dama tooñ kenn waaw voilà te yaakaar naa ne sax bu fekkoon citation la wala leneen man ci Aly Ngouille laa ko doon gën a xalaat quoi voilà donc xam naa ci Aly Ngouille Ndiaye laa ko doon gën a xalaat ci moom waaw que ci moom quoi jubluwoo woon ci yàq deru soxna Aïda Diallo. non man j'ai pas cherché di yàq deru kenn. waaw muy Aly Ngouille comme muy moom. voilà man voilà li ma xam laa wax. voilà ak loo xam ne voilà jeex na quoi donc li ma wax moom je l'assume. voilà li ma wax moom dama ko assumer. ndax da nga am ay preuves yoo xamante ni dina été loolu nga wax parce que dégg nañ. nga wax ni li doole ji soxna Aïda amoon bay def ay cantam jamonoy Aly Ngouille Ndiaye amu ko actuellement ak Antoine Félix Diome ndax dañu amoon rapport ba mu amoon doole jooju dégg nañ la si ay wax. waaw xam nga man li ma wax dafa leer. maanaam du ma ci revenir mais pour clarifier li ma wax dama ne man Aïda Diallo laay wax. Aïda Diallo bi muy def ay cantam te Serigne Mountakha xalif général des mourides maanaam daanu ko tere wala daanu ko rafetlu ak yooyu parce que comme moom da doon wax ne moom dafa jiite moom xalif général la te ñun man mosuma gis ci confrérie en tout cas mouride ak beneen bu am Sénégal jigéen di ko jiite donc xam nga loolu rek déjà ay jafe-jafe la woon voilà muy def ay cant yoo xam ne en tout cas daanul am sëriñ bi daal ci li ma jàpp wala ci li nit ñi gis mooy sëriñ bi daanu ko valider ànd ci woon di ko tere ak yooyu voilà léegi nag moom bu ko daan def waaw léegi nag temps yi ko daan def boobu sëriñ bi di bañ mu koy def te mu koy def Aly Ngouille Ndiaye moo nekkoon ministre de l'intérieur waaw léegi nag Aly Ngouille nag moom moo ko doon protégé parce que ñu bëri daan wax ne ndaw si lii muy def di défier le xalif peut-être am na ku nekk ci ginnaawam voilà koo xam ne certainement sax ci pouvoir bi la nekk voilà
léegi nag man ci li ma xam mooy Aliou Ngouille moo ko doon protégé parce que daan nañ bëgg dal ci kawam mais bu ñu waree dal ci kawam Aliou Ngouille moo koy jox information yoo xam ne moom ñi bëgg a dal ci kawam duñ dal ci kawam wala buñ bëggee dal ci kawam duñ ko fa fekk. ok kon. voilà fi ñenn ñi doon xalaatee du yow kon ci loolu nga bëggoon wax carrément parce que xalaat yi dafa dem beaucoup plus loin par rapport ak yow li nga expliqué nii que juste da nga doon wax ko ci côté da ko doon couvrir. da ko doon couvrir muy mën a amal ay cantam. waaw man mooy comme li ma la wax léegi nii rek. mooy comme li ma la wax léegi rek moom li mu doon def te xaalis bi àndu ci waaw ñëpp gisoon nañ ne xëy na peut-être dafa am ku nekk ci ginnaaw moo tax mu koy def wala am na ko am dafa am li tax mu amoon fit di ko def donc dafa am ku nekkoon ci ginnaaw. mais daal amoon ma ne nag da nga wax nii rek mais tey buñ la laajoon ay preuve ci li ngay wax li ko mën a dëggal Suzanne amoo ko. non tey moom moo war a indi ay preuve pour wane ne man la ma wax ca émission ga amul waaw wala Aliou Ngouille Ndiaye ci boppam indi ay preuve mais du ñoom ñoo may laaj preuve waaye ñoom waruñu ma laaj preuve Aliou Ngouille Ndiaye moo war a indi preuve ci man li ma wax wala moom Aïda Diallo mu indi preuve ci li ma wax ne man li ma wax du dëgg mais man li ma wax fu wóor laa ko teg te du ma ci dellu ginnaaw. d'accord waaw Amath ñu ngi lay jaaj